wàcce leen ñu takk jug. asalaamaaleykum mbokku internet Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey nag dañu ñëw fi nga xamante ne mooy marché Zinc tali bu mag fekk fi benn naanaan bu nga xamante ne kenn dootu ko présenté mais balaa boobu yéen a ngi ànd ak seen doom seen xarit Khady Diagne dama ciy feggoog tamit sama cadreur sama réalisateur ñu koy wax DJ Am ginnaaw loolu damay bàyyi sama invité mu nuyoo Bamba nuyu nañ la. waaleykum salaam wa rahmatulah soxna Khady na ngeen def maa ngi nuyu téléspectateur Oxy TV yëpp di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan di nuyu ñëpp tubarkalla macha allah di nuyu tamit sama jaaykat yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey di nuyu commerçant yi ci dëkk bi yëpp di nuyu waa Pikine. waaw Bamba jërëjëf nuyoo bi am na solo Bamba dañuy dem si question bi directement lan moo tax nga choisir jaay yére sañse. soxna Khady nag bon yaa ngi laaj question boo xamante si dafa jiitu sama judd question boo xamante si nii maanaam li tubaab naan destiné mais destiné boo xamante si nii damaa judd fekk sama ay wayjur nekk ci sama ay maam nekk ci sama ay nijaay nekk ci presque pratiquement toute ma famille nekk ci liggéeyu commerce particulièrement ci wàllum tissu moo tax tey jii nii bi ma màggee rek li mu naan xawma lu ko tolof di waxate waaye xaw ma nan du tëb géwél du tëb doom njëppat waaw maanaam daal damaa judd rek fekk sama ñoom yaay ak sama ñoom nijaay ak ñëpp rek songu tissu bi rek ma ne pourquoi pas ma ne ci tissu bi rek. waaw dëgg la Bamba leeral yi am na solo mais toujours day mel ne damay dëggal li nga xamante ne loolu la wax parce que sañse moom kenn wuñ ko wax Pikine fi nga xamante ne mooy tali bu mag te yow bokkoo ci xale yi bëgg nañ la ko ci xew te Bamba daggalu ko day mel ne comme si xew ma moom am na lu ca manqué Bamba complicité boobu ak jigéen ñi lan la. macha allah xam nga nag yàlla dafa def leen li waa ji naan ko juddoo ci Dakar màggee ji toll xam nga yaroo ci kër bisaab boo deful toll rek dañ la koy laaj. complicité bi du leen Sénégalais ku ko bëgg la xam ku ko respecté jox ko cëram te ñun fii ni ñuy dundee fekk ko ci suñuy yaay suñu ay papa suñu ay nijaay ak suñu ay maam respect cër doomu aadama lu ñu séq nit ñi au delà de la commerce quoi cër la ñu joxanteeg nit ñi bëgganteeg ñoom saafanteeg ñoom ndax ñun duñu ay dara sans ñoom waaw moo tax daal lu waay xewle rek sa xelu dem fenn ku dul nañ dem seeti Bamba ca Pikine mu sañ seen ndax boo fi ñëwee dinañ la jàmmal salaamal la kafal la fool la reewal la boo bëggee sax ñu lay taafuraanal lépp ci biir njaay mi. Bamba dëgg kàddu yi am na solo mais damay dëggal li nga xamante ne rek loolu nga wax parce que xam nañ ne fii si sañse moom boo koy jaay xale yu jigéen ñi dañuy daw wut si la mais dafa mel ne qualité bi moo fi nekk Bamba. waaw qualité nag moom moo gën quantité te ñun moom ci qualité rek la ñuy dox franchement parler ndax yoruñu ay tissu cuune maanaam waxuma ni am nañ boroomi cuune ñu ngi fi mais ay kàngam sax ñoo ñëw ci commerce bi mais ñun dañ cee rawati ndax ñun dañuy toog lu ñuy jaay lu nekk rek balaa muy daw ci dëkk bi ba di fi late day fekk jaay nañ ko ca démbi daaw ya ndax ñun dañuy toog di étudier li ci marché bi di xool di ko tànn ci biir tànnee fi nag la ñuy indi teg ko suñuy client di leen ko jaay ñu koy war a mën a sol loolu tax nit ñi duñu apprécier ndax ñun ci lu raar rek la ñuy dox ci lu rafet nag macha allah ci la ñuy dox. waaw Bamba dëgg la kàddu yi am na solo mais sa enfance Bamba ndax Bamba mos na jàng école ndax xam nga rek yaa ma gën a xam daal. Bamba yaa ngi dugg ndax Bamba moom waaw mos na dugg toog ci banc école yi daal. waaw def naa nag ni xale yi naan ni waa jooju naan j'ai fait les baaxoo jàng naa école nag tubaarkàlla macha allah waaye yàlla daa def daal mbirum école dama cee sowul woon nag. dëgg la nag bi may xale yàlla mayoon na ma xel mu màcc ci wàllum njàng. yàlla mayoon na ma xel mu màcc ci wàllum njàng ba bu ma daan jàngi classe mu mës a toog rek dañu may bàyyi xel ndax ci meilleur élève yi laa daan bokk mais macha allah nag la gannaaw loolu yëpp direct ma tooñ njaay mu métti ak bëggub xaalis gu métti moo tax ma daw jàng mais jàng naa daal. waaw Bamba kàddu yi am na solo mais Bamba bu ma déggee dafa mel ne yow da nga teel a lem say bagage ca école ba pour mën a daw yóotu li nga xamante ne mooy koppar yi Bamba mais actuellement moom yaa ngi ak moom nañu waxante dëgg rek. non sant koppar yaa yàlla ngi fi am de wuyu ma nag nii ñu ne sant yàlla képp fi am ñi ngi sant yàlla bu baax a baax nag macha allah mais école ba moom daanaka dama faa teel a daal di xamal rek xam nu ma def ak moom ndax jàng baax na lool te jàng neex na am na solo te maa ngi incité jeunesse bi ñu gën a dellu ci jàng ndax bi ma góorgóorloo ba màgg taxaw ci sama commerce am na lu ma manqué ci sama wàllu njàng loo xamante ni tey jii nii bëggoon naa koo dabuwaat mais nag temps bi moom ko mayetul macha allah mais jàng naa te góorgóorlu naa ci jàng.
waaw Bamba loolu dëgg la mais toujours Pikine dañuy dégg Bamba Proxaan boutique mu mel que ni sànq maa ngi lay poser question naan la affaire yi dafa mel ne yow qualité ngay jaay moo tax tur bi wuyu fi nga xamante ne foofu la wuyoo mais Bamba say bagage nan lay ñëwee dañ la koy yónnee wala day ñëw ci conteneur wala yow yaay dem choisir sa bopp nan lay demee. bon li wolof naan lekkatu kase naxul ay bëy loolu tamit dama ci préciser pour waxtaan ceeg yéen ndax li tax nit ñi tam xam nga Sénégalais tamit foo wër ci mbedd mi ñun ñëpp ngi jaay mais lu baax lu raar lu am qualité loolu la nit ñi di taamu moo tax ñu koy wut si suñu ay tissu nag bon xam nga tamit nag du ma dem guerre di joxe samay arme mais daal tissu yu doy waar moom boo déggee loolu xale yi naan dafa doy waar dama cee jooy damay toog di commande tissu bay toog di jooy. Bamba loolu dagguma la mais yaa ko fi génne woon. non man loolu yaa ko fi génne xaw ma sénégalais xam nañ comme déet. mais yaa fi waxoon que ni dafa doy waar dama cee jooy. c'est que nag li ma lay wax ni nit ñi dañuy jàpp ni damay foofu mais lu ne ci man la ndax maa ngay fàttali ko sama yaay daf maa mos a yebal ne ma dama wutali ma ay bagage ma dem di ko wutali bagage ci dëkk bu sori ci àll bu métti muy lijjanti bagage yi di ko lijjanti ba mu yàgg mi may commandé sama xaalis jéeg rek ma toog rek yenn sama bopp bay jooy jooy yu métti ndax la ma commandé daa rafet tellement que doyulu ma ci sama xaalis jeex na waaw looloo waraloon loolu mais daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw Bamba loolu yëpp dëgg la mais tamit sa diggante ak star yi waykat yi célébrité yi dafa am benn complicité bu am seen diggante ñoom sax bañ nañ ko ba lu ñu sol te Bamba dagg ko baaxul lan moo waral complicité boobu Bamba. topp ngeen ma nag oui ma waaw si TV topp ngeen ma boobu sës mais nag xam nga rek mooy li ma la waxoon rek xam nga Sénégal dëgg la nit ñi dinañ am ñoo xamul seen yàlla daf leen di dénk tur daf leen di may bu nu génnee rek ñu naan diwa nga nii. ñu leen ciy nuyu ñoom ñëpp nag ndax suñu ay xarit lañu suñu ay wëllëre lañ ñu ci ëpp bu ñuy solu seen i sol dañuy ñëw bu ci ñun am na sax ñoom dañuy toog fu ñu toog rek jàppante ñun day sànc xam dañoo baax nag te ñoom tubaarkàlla macha allah dañoo ñàkk ki ñaan nga jël sa tissu te dañ lay fay xaalis su bëri nga sol leen ba mu jekk ñu génn wane la xam nga maag ñoom nag démb la woon ca jamonoy ñoom yaay la woon ndax yaay booy moo fi liggéey lu rafet soxna Jaara maa ngi koy nuyu bu baax a baax yaayu maam Jaara mu ndaw ak Amina ak sëñ Fallou ak Masata ak soxna Sala mu ndaw maa ngi koy nuyu bu baax ca jamono jooju la moom moo yoroon relation bu rafet boobu digganteem ak ñoom man damaa ñëw rek féddali kóllëre. waa dëgg la Bamba kàddu yi am na solo mu mel ni ki Bamba toujours dañuy dem ci question yi dañuy laaj boutique bii rek moom moo am Pikine wala am na yeneen Proxaan boutique. bon Proxaan boutique yi nag bëri na am nañ Proxaan boutique fee ca marché Thiaroye sama rakk bu jigéen bu topp ci man soxna Jaara moo fa nekk di ko gérer. macha allah. Proxaan bi di boo déggee maa la bëri nag ndax di nga toog sa kër sax nekk sa biir nekk te yow ci Proxaan boutique nga bokk. ndax ñun dañoo am ay yaayu Bamba yee di ko xale yu waxee naan yaayu waali yee dañ ko am ay bàjjenu Bamba yee nijaayu Bamba yee xam nga rakki Bamba yee magi Bamba yee di nga toog sa kër yor sa petite somme bëgg def business da ngay toog contacter ñu xoolal rafet loo xam si nit ñi dañ koy bëgg ñu la koy jaay à prix bu baax pour ngay ñëw di dabwaat ak say clients ñun ñëpp ci Proxaan boutique lañ bokk ndax nag Proxaan moom moo njabootee lépp waaw. waaw Bamba ba te ba léegi rek dama lay jaajëfal tontu yi am na solo leer na nañ mais dañu bëgg a xam toujours parce que jeune nga créer emploi yore loo xamante ne mën nañ ko ne da ngay am ay xale yoo xamante ne ñoom ngay àndal ñooñu say mbokk la ñuy doon wala da ngay gis Pastef bi si ñoom nga jël leen bëgg a ànd ak ñoom liggéey. bon lu tubaab naan liggéey moo ko wax en matière de business y a pas de sentimental loolu da nga koy dégg ñun suñu liggéey. xaaruñu ci dëgg la nag naam mbokk yi ñoo ci jiitu ndax ñoo ñuy gunge ndax mbokk yi ñu bokkal ñi nekk ca place bi ñi fi nekkul ñëpp ci liggéey bi la ñuy jàpp mais bu dee wàllub liggéey ñii ma nekkandool ñi ñëpp daanaka mbokk la damay am ay mbokk ñi nga xamante ni yàgg nañ fa mujj gi dañuy féete sax cëru yaay ñi nga xamante ni sama yaay joojoo fi nekkoon ñoo fa nekkandoo woon ak moom di wéyal liggéey bi ak ñoom ñu doon nag ñu set loxo lool ba ma war a mën a liggéey ak ñoom moo tax daal liggéey bi noonu lay demee samay mbokk sama ay yaay ak samay tante rek a fi ne te ñoom laay liggéeyal mais nekkul nag loo xam si mbokkub deret la ndax ñun ñëpp ay mbokk la ñu waaw Bamba dëgg la ba léegi rek dañuy jàll li nga xamante ne mooy si question yi li nga wax toujours dama koy dëggal parce que nag dégg nañ si ay weewu ba yoo xamante ne jeune boo xamante ne day daan dooleem dajale ay xale ànd ak ñoom di daan dooleem te loolu léegi yombatul surtout nag boo nekkee jeune yore li nga xamante ne mën nañ sax ne société la parce que da ngay embaucher ay nit luñ la jege-jege da nga leen di fay mais des fois doo ci am ay problème yooyu jànkoonteel. bon ñoo ngi sant yàlla bu baax quoi qu'on puisse dire ñoo ngi sant yàlla bu baax problème nag du mën a ñàkk mais nag yiñ ci yàlla dimbali nañu te suturaal nañu ba
weer wu dee wu nekk lan warloog nit ñi danañ ko def te it ñoo ngi sant yàlla ci sunu liggéey naam dëkk bi fan yi demeetul noonu mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax problème nag moom du ñàkk waaye lu am rek loolu day ci sunu biir lay daanuwaat te ci sunu biir lañ koy réglé ci kàttan yàlla. waaw loolu moom dëgg la Bamba li ñu naan le linge sale ça se lave en famille loolu noonu mooy dikkaat rek parce que bu ñu gisee day mel ne am na benn complicité boo xamante ne moo nekk seen biir ba pare yow tamit nga mat li nga xamante ne moom nga doon parce que liggéeyal tamit nit yombul mais dafa mel ne fii yéen ñëpp benn ngeen. yow mi nga xamante ne yaa jiitu doxee woo ko waxee woo ko. non fii Barcelone la ki nga jàpp ni moo fi gën a sutub garaat moo gën a ñàkk fayda man mii fii laay tëdd fii di def lu ma neex te ma ak ñoom su ma digganteeg ñoom nee naa la yaay ak doom la mag ak rak baay ak doomam fii maa fi gën a ndaw maa fi gën a néewi at xëy na nag du ñàkk bu mbooloo amee ndax ay mala yuy dox sax di nga gis benn mala jiitu am ñu topp ca ginnaawam masama ak nit ñu bëgg dara bëgg organiser wu foo yàlla am faw am ku mu teg ca kanam mais taxul kooku noonu moo jiitu ci gis-gis nii rek mais sax bu doon kooku noonu dong liggéey bi du demee noonu ñun nag liggéeyuñu de telle sorte que dañ naan maay patron yow la mu fii ay taalibe rek a fi am ñun dañuy composante di waxante suñu biir yor suñu groupe WhatsApp bi ci kaañonte ci biir waxtaan ba neex xam nga ñun yooyu la ñuy dund ici c'est la famille. dëgg la Bamba ba léegi rek dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne mooy li ma doon laajaat ñu gis que ni artistes yi dama am benn complicité bu nekk ci sa diggante ak ñoom da nga leen di jox yu rafet ñuy sol naan Bamba léegi loolu est-ce que yow yaa ngi ciy gis sa bopp. waaw ñu ngi ciy sant yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndax d'ailleurs dina tourner clip bëgg a tourner clipam soxla ci ay tissus yoo xamante ne tissus yu mujj ayib la ñu ñëw ñu defaral ko xéewal bi ba mu yomb jël tissu bi suñ participation la ñuy def ndax tamit. li waaji naan mag buy naan ndox mu tàng mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax ndax bu ñuy xëy ndax ñun wax naa la ko léegi artistes yi ñoom ñoo ñuy nekkal ci kër gi ñun ñu nekkal leen ci naaj bi ndax xam nga tey jii nii boo amuloon tissu boo sanguwul tamit dana doy waar lool waaw ba tax na ñun dañuy ñëw rek jëflante ak ñun ci teraanga solal leen ba mu rafet bu ko defee bu nu toogee fépp du ñu tiitaroo ñun loolu rek lañ ci am sag boobu noonu nag yàlla nañu ko yàlla bàyyeel di nuyu ñi nga xam ne si maag ñoom dañuy liggéey ak ñoom tout le temps muy que ça soit nga doon nit ku ñu xam nit ku ñu xamul que ça soit nga doon client boo xam ne si bu jege nga baa nga doon client bu sori ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di xam ni Porokhane Boutique kontaan na loolu ci yéen. waaw dëgg la Bamba loolu moom am na solo Porokhane Boutique mag nekk na léegi boutique bu nga xamante ne kenn dootu ko présenté adduna bi yëpp dañ koy dégg rawatina fi nga xamante ne mooy Dakar waa région yi sax ku ci bëgg nag sañse bu raar nga am sa xew ak yooyu da leen di jaral ñu dagg paas ñëw ba Porokhane Boutique mais Bamba tamit secret bi lan la. non secret bi wax naa leen ko de man damay dox fam yàgg sax ñu naan kii ak a ñàkk fayda woyofal sa bopp rek. dëgg la ndax adduna amul solo. dëgg la adduna amul solo de. damay ñëw di bëgg ak ñoom rek di xappe di kaf ak ñoom di foo ak ñoom di réew ndax nit ki nag moom mënoo bëgg lekk xaalisam ba noppi di ko wan kanam nga mitti maa nga koy jaay suprématie ak noonu la ko gone yi waxee maanaam dañuy ñëw fii ñu xam man bu ma la waxee ba Casamance am naa client yoo xam ne bu ñuy xew lu mu gàtt liy oto soog sañuy sañ si yëpp fii lañ koy jëndi see te dañuy toog fañ toog ndax loolu la moo leen ko waral confiance bi ak jegeyantoog bi ñu jegeyantoog ñun dañuy jege client ñun jaayuñu la pour nga dem ñu lekk sa xaalis nga dem rek après noonu boo bëggaatee ñëw ñu jaay ñun c'est la famille da ngay toog ñuy bëgg ak yow di xappi ak yow xam nga suñ via ay réseaux ndax boutique bi daa yor ay réseaux yoo xamante si ni ku ci mel ni Snapchat Instagram Facebook genre yooyu noonu dañ ciy toog di bëgganteeg suñuy client dañuy dund li ñuy yëg ci gone comme ça tey jii ki dagg bi yam dugg soirée Wally Seck di yëg lu neex ci xolam loolu la client yi di yëg ci ñun day ñëw téye téléphone am di xappi di bëggee su yoree xaalisam daal ñuy woo téléphone ne lii ak lii laa bëgg clientèle bi daal lay accueil bu chaleureux waxtaan ak yow neexal la ba jaay la buñ la jaayee ba noppi suivre la topp la boo sañsee ba rafet ñoo la yónnee ñu suñuy photo ñu xool ñu dugalal la ko foo bëgg ñu wane la mettre la en valeur ñun loolu lañ bëgg ndax tey jii nii damay gis ñu naan artiste mais jaaykat tusi kenn gënu koo nekk artiste ndax kii jël tuseem xalaat ko liggéey ko ba indi ko ci dëkk bëgg nit ñëpp sol ci sol boobu nga génn ci rafet ñu naan yow mii sañse nga de nga gis xale ba toog ci téléphone naan kii sañse na yu neex yooyu noonu xam nga yëf yooyu boo ko dee gis
ñun nii xeexoon loolu te nekkoon ca lombor ba dafay jaadu ñu ñuy wane. seen xol yi day seet. waaw dafay jaadu ñu ñuy wane. dëgg la waaw loolu mooy wane rek Bamba que ni nit lépp loo xamante ne daf koy liggéey rek bëgg na caa dégg waaw góor. mais Bamba te si jigéen kese ngay jaay wala te si góor wala yow lépp ngay def wala. man daal fii nekkal ma fi jigéen ñi dong de bu ma fi nekkaloon jigéen ñi kese coow la day bëri góor yàlla yi nga xamante si nii samay waay la nu maag ñoom ñoo bokk mbuus lii ma sol nii ci sama place bii laa ko jëlee yaa koy jaay. lu keneen ak keneen di sol ndax man yënguwuma ci wàllu naam nag jigéen ñoo gën a bëri ay option ndax ñoom dañuy sol ci tulle sol ci leneen ak leneen mais góor am nañ fi getzner pour ay góor am nañ fi ay filafil ay super 100 xam nga am nañ fi xeetu tissu yoo xamante ni tam pour ay góoram suñuy yëf la comme ay tissu yoo xamante ni sama benn waay yoo xam ne maa ngi koy bëgg bu baax ko tudd Abana Sera soloon na ci man sax moom laa tuddee woon tissu boobu maa ko jël ci dëkk bi def ci mburoog kaani bu saf sap ba dëkk bi daal góor yëpp ku jóg sol ko ma ne ko tissu nooy seres laa ko tuddee xam nga. d'accord ba léegi ñu ngi ak ki nga xamante ne moo di Bamba borom Porokhane boutique toujours nag yéen a ngi seen émission yéen a ngi ci seen émission mbirum jënd ak jaay nag boo ko waxee mooy maanaam dañuy soxla kàngam yi nga xamante ne comme Bamba lay doon Bamba borom Porokhane boutique kenn dootu leen ko présenté moom instant bi mi ngi toj li nga xamante ne moo di Facebook bi WhatsApp waxi nopp mais fi mu ne nii moom TikTok bi yaa ko téye Bamba TikTok bi moom da nga koo téye xale yëpp yow la ñuy wër. sama xol baa ngay sedd yaa ngi wax sama xarit wuy ma nag fecc biir bu neexee day jaatee ca bagg la dëgg la waa TikTok nag maa ngi di bëggee surtout waa Touba dañ may bëgg dañ may suivre lu bëri damay nekk foofu damay génne li nekk ci man dëgg la du ma dara mais damay foofu man ku ma message sax naan ma li nga def nii man la man sama bopp lay bëggal damay bëggal sama bopp nag di ci bëggalaale Sénégalais yi loolu dong la nag mais du dara TikTok bi nag moom maa ngi di jaajëfal kaw bu suuf waa TikTok bi kenn dabu leen. dañ laa bëgg. dañ laa bëgg Bamba ñoo ma xeexal. dañ laa bëgg. ñoo ma xeexal. waaw Bamba ba tey bu ñu jógee foofu dañuy laaj tissu qualité bi nga xamante ne moom lay am ak garantie Bamba tissu fan lay jógee. père wàcceel ma tissu yéen ma wan ko dee ca kaw nii waaw tuuti moom la sama tissu ndax nag man liggéeyuma ci falaa ak ay wax. dëgg la man sama liggéey lépp li sama liggéey je pose des actes ci sama ay liggéey ndax damay def loo xamante si nii très bien damay bëgg boo jëndee ba solo ba noppi ndax am satisfaction man mën naa la génneel ba ay audio WhatsApp gone yi nga xam ne dañuy xew ba Kaolack Ndorong ba kii moo Njaay xale bu góor bi xew si daa ñëw toog fii yenu bopp bi ne suñu dëkk dañoo mën a defante ak yooyu ma ne ko man xeexuma xeexu ay defante man dama lay jox sañse pire ma sañseel la boo barkiti léegi la ma yónnee message yónnee vidéo ne man kontaan naa di ma sant di ma gërëm bay jooy te loolu dafa neex Bamba lii dafa rafet lii boo ko xoolee da nga xam ne création la te du ay fo gis nga lii kaw bu suuf ay per la da ngay gis nii lii liggéey bi ñu koy liggéey dinañu jëlal ndax da ngay jël lii matière bii nii rek ci ab dëkk lay jóge ñu fayal ko ab avion mu jóge ci dëkk boobu dem ci beneen dëkk ñu toog ñu liggéeyal ñu lii buñ ko paree taqaat ko dem ca beneen dëkk ñu defaral ñu sambalage yeeg yenn cappa-cappa yi nga xam ne suñuy yëf lay doon xam nga yaa ngi may dégg yooyu yëpp nag su amee ba noppi ñu koy doog a ñëw indiwaat fii ci réew mi di ko jox nit ñi ñu ciy gis seen bopp xam nga lii xeex lu bëree ngi lii jooyloo na ko ne moo tax bu ma nee damay jooy rek di leen ko gëm. d'accord Bamba leeral yi am na solo mais tissu yi Bamba tissu yi du ay fode du ay caaxaan Bamba tamit loxo bi tamit tàngul tamit. xam nga sama genre gii nii dañuy bëgg xam nga di ci def yu baax mais bu fekkee ne loxo bi dafa tàng nii xam nga Bamba leeralal ñu loolu daal. fii ñimbal njaboot la ñun fii yoruñu fi loo xamante si nii ku ñu ne salaamaaleykum rek ñoo la maaleykum salaam nga yenn say daal la daw Sénégal lañ ne xam nañ li am Sénégal réew mi nit ñi bëgg nañ sañ sa lool waaye nag des fois day xaw a métti wante ci ay boor ba tax na ñun ñëpp lañ fi nekkal gis nga boo ñëwee li nga yor ci sa poche amal nañ la fi sañse bu ni mel boo xamante si ni boo ko sañsee boo génnee kenn du ne accam. dëgg la loolu dafa leer. yaa ngi may dégg bu baax ku fi nekk li nga yor ci sa poche bu ma ragal a seet boo ma seetsee li nga yor ci sa poche dinaa la ci sañseel ndax ñun dañuy sàmm coloré gi même bu dee li nga am sax xaw naa demee noonu danañ la cappal ba may la cay buuñaa nga dem yóbbu sañseel loo xamante si nii foo toll dañ naan yow ku la sañseel. dëgg la ñun ci loolu la ñuy liggéey ñun retour d'après yi moo ñu soxal. bis ba ñuy am sañseel ci nit ko sol ko kenn amul kenn ku apprécier am kenn ku muy wool wala dara day mel ni liggéeyuñu waaw.
Bamba leeral yi am na solo mu mel ne toujours rek même bu fekkente ne tamit nit ñi jigéen ñi dañoo daw wut si la jigéen ñi dañ laa jox bopp tamit dafa mel ne yow loolu yow yaa leen ko ji. ak góor ñi. ak góor ñi waaw góor ñi tamit say xarit lañu. wuy ma xeex bi góor ñi tamit dañuy xeex de. góor ñi tamit ci xeex bi lañ bokk. yii ci lañ bokk. jesneer yi tamit fii am na fi wala. non jesneer yaa ngi nii am naa magasin boo xam si ni fa seen gës la tudd. xanaa boobu bu bees la Bamba. non magasin bu doy waar la lii xale yi dañ ko miinagul noonu à 100% mais connaisseurs yi ñi nga xam ne xam nañ. mais Bamba lii dafa rafet. non xaaral rek moo li may jaay. lii gis nga lii lii mooy Fësën Gëst. Fësën Gëst la tudd. ki ko liggéey moo liggéey Getzner seulement liggéey yee bokkul. du benn. liggéey yee doonul benn Getzner baax na lool waaye nit ñi dañuy laaj le plus moo tax ñu lijjanti lii indil leen ko lii dama caa tokkoo joo bay jooy tegal leen ko fii pour nit ñi di ci sañse moo tax mu ngi nii daal. mais Bamba nag bassin bi xam naa li nga naan nit ñi xamaguñ ko yooyu mais xam naa ne sûrement bu la xale yi gisee xale yi moom bëgg nañ sañ bu ñu la gisee moom dinañ ñëw ramas yi nga xamante ne ñoo fi def parce que lii nii qualité la ba pare dafa rafet. non trop jeex na ba noppi de. baadu du ci des bari non ñi bëgg lu baax ramassé nañ ko bu yàgg la ma ca des sax bëreetul. lii mooy wane que ni toujours rek Bamba moom dafay innové lii moo tax xale yu jigéen yi bëgg la li tax ñu bëgg la nag du par hasard de mais da nga bëgg yu baax xam yi baax ci ñoom nga di ko wëri di leen ko àddil. non loo xam si dafa am teesante xale yi bëgguñu ko lu raar rek la nit ñi bëgg te man ci lu raar rek laay dox lu raar moom ci laay dox. waaw dëgg la Bamba ba léegi ñu ngi ci seen émission jënd ak jaay toujours rek ñu ngi ak jeune Bamba Thiam mi nga xamante ne mi ngi fii tali bu mag borom Porokhane boutique nag ku ko xamul dégg nga ko am na fii am na feneen parce que xale yi temps yi jël nañ ko Bamba ñan ngay sant di leen gërëm. sant gi gërëm gi nag damay sant ñi jàppoon ca Bamba ba muy naw ba Bamba doon li mu doon tey ma ciy jiital sama yaay ndax moom képp nag laa wax de moo am ci man loo xam si ni kenn amu ko ci man ndax moo di sama yaay. maam Jaara yàlla na la yàlla doolu sutura xéewal. dëgg la amiin yaa rabbi amiin. di gërëm sama baay ji ma sukk jóg. di gërëm ñi nga xamante si nii jàppoon nañ ci Bamba sama maam. di gërëm clientèle yi nga xam si ni ñoo ñuy fekk si di chaque jour. ak maire yi nga xam ne ñoom laa bokkal marché bi ndax nag des fois maire yi ñoom tamit dañuy song si. di gërëm jànq jéeg xam nga xale yi bëgg lu baax yeeg waaw ñëpp maa ngi leen di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi nga xam ne ñoom may jàppale ci liggéey bi di gërëm sama ay rakk di gërëm ñëpp ndax nag ëllëg bu lekkee alalam na ko gërëmee coy ñooñu rek laa am te maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. dëgg la Bamba gërëm gi am na solo parce que comme ni nga ko waxee rek ëllëg bu lekkee alalam na ko gërëmee coy mais Bamba Saint-Valentin bi loo ci nar parce que ñun dañuy waajal ay plateau yu doy waar te Bamba nag bëgg nañ xolal nga taxaw suñu ginnaaw nag roof ñu tàngoor. non yéen du ngeen bëgg yàlla yi jàmm yéen kay maa ngi yéen bokk ni équipe ba noppi. léegi mën nañu jàpp que ni Bamba mooy suñu sponsor leader. maa nga ca biir. yaa ngi ci biir Oxy TV. bu baax. léegi nag mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ju doon seetaan nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu ngi dalaloon tey ki nga xamante ne moo di Bamba borom Porokhane boutique ki nga xamante ne ku ko xamul dégg nga ko mi ngi toj réseaux sociaux yi mais également tamit TikTok bi Bamba nga koy wàccee ba zéro Bamba sa kàddu gu mujj. del wax Bamba Porokhane boutique BKT. Porokhane boutique kër Maam Jaara la mais nag fi mu ne nii moom maire bi dama ko yóbbu retraite dañu dem toogi noppalu. lu war la waaw di leen wax Bamba Porokhane boutique BKT waaw ndax BKT moom ci école wala ma toppee woon ndax nag damaa nekkoon gone goo xam ne fi nii tubaarkàlla macha allah bi may jàng yàlla daf maa dinkoon coowal école waaw te la ma BKT bu tudd ndax tur bi dañ ko dund sama daan defi ñoom be rek xëy na nag moo ma topp ba léegi mais nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaanee bu baax a baax waa Oxy TV yàlla na leen yàlla dolli sutura ndax li ngeen di liggéey rafet na ndax bu seen loxo setuloon tey jii amaana du ma nangu taxaw ak yéen li ngeen di liggéey rafet na lool te yéen a ngi jàppale jeunesse bi di jàppale liggéeykat yi ci seen liggéey kontaan naa trop ci yéen. Bamba ñun tamit dañ lay remercier mais bala maa tëj Saint-Valentin bi ñu jëm j'espère bien que Oxy TV moom ñëpp ngay sañseel
bëgg naa daal nga sàjjal ñu lu doy waar ñu xam ne ñun Bamba taxaw suñu ginnaaw rof ñu tàngoor. yéen lu ngeen bëgg rek yàlla nay jàmm waaye man damay laaj benn affaire Saint-Valentin moom ab kii am na ca wàll loolu noonu muy bañ a tudd. dañuy def suñu plateau yu doy waar tamit parce que bëggante bàyyiwul kenn Ahmadou Bamba yow tamit. bëggante bàyyiwul kenn. ñëpp a bëggante boo bëggantewul ak kenn di nga bëgganteeg sa yaay di nga bëgganteeg sa sœur. kon maa ngi ca yooyu noonu man daal xam naa ni moom dinañ yaa ngi suñu ginnaaw daal. kon coow la jeex na. waaw incha allah mbokk internet bu Oxy7 TV ñu ngi leen doon defal benn émission bu nga xamante ne wàllu jënd ak jaay la tudd ñu daje ki nga xamante ne mooy Bamba BKT borom Pikine marché Zinc Bamba ngërëm ñeel na la xam naa nag dañ leen di jox rendez-vous très prochainement incha allah ci beneen émission jaa ngeen jëf. acca leen ñu takk jug